asalaamaaleykum mbokk yi nuyu baax di leen jaar mbokk ñu topp suñu chaîne di TVN Techno te dañ ñëw ci vidéo bu am solo di leen présenter benn application ci domaine IA nag ñu bëri xam nañ ko ci anam yu wóor yi ñu ko mën a jàngatee domaine bu nekk ak IA boo xam ne moom lañ ko jagleel. dañuy ñëw ci IA bi nga xam ne application bi leen présenté mën nañ ko woowee comme genre JetGPT la mais boobu li tax mu gën a am solo si ñun mooy ñi nga xam ne tey langue nationale yi nga langue internationale yi ñu utilisé maîtriser wuñ ko lool par exemple comme français anglais yenn ak yéni mel tey mën nañu jël application bi di Cloud by Entrepreneur nga xam ne application bu am solo la ñu mën see utiliser comme làkk wolof bi nga xam ne moom la ñuy làkk def seeni gëstu scientifique yu am solo ak yu côté domaine bu nekk mais dañ ko jaarale ci kàllaamay wolof ci wolof yu leer wolof set de leen la soxla mooy nga am benn base ci làkk wolof mën koo lire mën koo bind bu ko defee di nga mën a def say gëstu kon par exemple dañu dem ñu présenter application bi bu ñu demee ci App Store da dem bind ko ñu xool moom nag noonu après bu ñu duggee dafa naa ñun wàcce nañ ko pare léegi par exemple ñu làkk yëpp nag lay wax comme ça JetGPT la mais bii JetGPT ay wolof dafa sutut bi moo gën a seeti olof ba pare gën koo leer gën koo maîtriser moo tax dañ ci mën a def say gës léegi ñu ne ko damaa bëgg a wax ak yow ci wolof waaw ne mu gis nga mu ne jàmm nga am maa ngi lay nuyu ci wolof dama bëgg lool bëgg nga wax ak man ci suñu làkk mën naa laa dimbali ci lu nekk ay laaj waxtaan maa lu ñuy soxla lan nga bëgg ñu waxtaan ci tey ma ne ko dama bëgg xam lan mooy informatique ma ko dama bëgg a xam lan mooy informatique mu ne gis nga baax na informatique mooy xam-xam bu jëm gis nga di leeral yu am solo ba ci ñëw ci waaw indi si ay façon yu wuute bu fekkee nag question yi la tontu danga bëgg mu gën a leer nga ne ko gën koo leeral ma xool nga ne ko gën koo leeral ba xam yaa ngi gis mi ngi gën a leeral di gën a ibbi waxtaan wi mi gën a yaatu te lii ci kàllaamay wolof yu set nga koy amee